naafile gi bari na ci téere yu ñëw ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo digle woon ci guddik laylatul xadr guddi giñ koy jàppe di ko fooge bu dee noon taalibe yi nag moom tënk bi sëñ bi defoon way ko toxale ko ca mbindi gaa yu baax ya guddi gu ca ñëw rek ca nam ko tënkee moom lañuy fooge laylatul xadri jàpp ko bu baax te mu war a tolloo guddik suba nag mu ne ku ci julli ñaari rakka le doon rakk bu ne nga jàng fatiha suratul ixlaas juróom-ñaari yoon loolu lu yomb la nga sëlmal wax astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayul qayyum wa atubu ilayhi juróom-ñaar fukki yoon nee na bala ngaa jóge fa nga doon jullee ñu jéggal la say bàkkaar yépp yow ak sa ñaari wayjur